feebaru bët bokk na ci gën a tàmbalee yaatu léegi ndax ni ñuy dunde léegi mais ana jar lu ko gën ci bët bariwul te loolu yomb la mooy boo amee bët yu lëndëm yow lëndëm rek mooy sa problème wala bët yoo xam day jooy say bët daa lëndëm wala bët yi di jooy wala day metti noonu te teewul mi ngi gis te li koy metti du tension bët wutal sa jar nga ngëb ci benn ngëb def ko ci 2 litre ndox genn wàll baxal ko xend ko ba mu set di ko naan kaasu 8 suba kaasu 8 bëccëg kaasu 8 ngoon bu dee mag la bu dee xale kaasu 8 suba kaasu 8 ngoon nga saxal ko en même temps diir bu yàgg ndax tawat yi dañuy laaj traitement bi ci gën a néew nag mooy 90 jours ndax garab bala nga xam day fajam du faj da nga ko jël 90 jours waaw xam nga nit ñi dañoo foog ne garabi tubaab yi ngay jël sa bopp métti wala sa biir nga dem naan ko dafa musal fi dafa fa judde métti wa maanaam signal ba doon métti moom la coupé mais feebar baa ngi fa gàncax naturel gi nag du def noonu moom day topp fa feebar bi di ko fañ ndànk-ndànk ba keroog muy wér bu sa bopp doon métti doo dem naan gàncax naturel rek mu sedd fi saasa ndax moom liggéeyuñ ko noonu amul doo saasub loolu moom day ñëw li waral bopp bi metti moom lay dem di ko faj ba sa ëllëg dootoo yëg bopp bi metti tànk bi metti biir bi metti noonu kon ki amee jafe-jafe bët boobu na jël jar googu def ko traitement 90 jours ngën ngaa gàtt boo ko xasee tàmbalee jël na nga ko saxal 3 weer yu mat sëkk foofu la ñu wax ne gàncax foofu la tàmbalee nga xam ne mi ngi def effet wala defu ko mën naa faj wala mënta faj lépp loo jël 90 jours deful benn jeexi ci sa tawat kooku mënta faj waxuma nag garab guy am dosage goo xam ne day couper signalu liy metti te fajut nga jàpp ne wér nga ëllëg mu ñëwaat loolu du faju boo gisee ñu problème bi ñu am àdduna mooy li ëpp ci garab yi ñuy jëfandikoo nit ñi di ko liggéey mooy day couper signal rek douleur bi mettit bi deñ ba noppi feebar ba des fa ndax bopp saa buy metti li koy metti du ci bopp bi signal la bu yàlla def foofu dafay ñëw foofu ci cerveau ba signal ko fa moo tax ko bu xeetu bopp yi metti benn bokku ci am na bopp yi metti yoo xam ne nit ki dafa sonn wala dafa néelawut wala da tension la wala bopp yi metti yoo xam ne la koy metti ca biir ba la wala bopp yi metti yoo xam ne coono la wala bopp yi metti yoo xam ne manque vitamine la yooyu yëpp bokkun daf ko signalé ca bopp ba boo naanee paracétamol wala benn garab ci yooyu day dem couper signal boobu daal di oyof deret ji nag mu oyofal ko muy daw bu gaaw ci yaram wi nga ne wér nga déedéet ëllëg mu del siwaat loolu nit du ci faju kon boo amee bët yu metti ma del siwaat foofu wutal sa jar ngëb na doomu aadama loxom bii nattukaay la ngëb ci am ngëbu jar nga def ko ci cafetière def ci 2 litre ndox genn wàll baxal ko moom bax nga xent ko bu dee mag 3 kaas ci bis bi suba ba ca ngoon bu dee xale 2 kaas bo day def traitement ba bët yooyu lëndëmoon leer bët yi doon metti la waral muy metti loola deñ moo gën nga coupé aw metti it te fajoo feebar bi bu dee koo xam ne bët yi tension tax muy metti suba day dem faj tension mooy lan naanaa lay wut togg ko ba mu ñor mu def ca tuuti xorom pare di ko naan moom tamit kaas suba kaas yi ñu ndekkee ba ca ngoon te saxal ko naanaam mu gën mboolem xeeti garab yi ñuy faja tension yépp te docteur yi di ko liggéey mu ñu ko joxe kër docteur naanaa ko gën waaye nag moom boo ci fajoo ba wér danga koy baax ndax du garab gu ñu dunde garab gu ñu fajoo loolu tamit lu mat a bàyyi xel la dafa am garab yoo xam ne pour dund la ak faju am garab yoo xam ne pour faju rek la saa soo wéree da ngay baax ni ki xorom polle